sama gars yi mbaa yéen a ngi ci jàmm ñi ngi ci naka la ñuy defaree vidéo ba léegi waaye tey dañuy wiiri ci photographie ndaxte vidéo ay photo la waaye lan mooy photographie photographie ñaari baat la ñu boole photo ak graphie photo mooy lépp lu méngoog wàllum leeraay lumière ci misaal xobu garab jëlal xobu garab ni muy nooyee xobu garab dafay récupérer ceñeeru naaj bi mixé ko ak air bi pour mën a nooyi loolu la ñuy woowee photosynthèse dafay synthèse mixé beneen misaal mooy wàllum énergie photovoltaïque li ñuy woowee plaque solaire nga xam ne dafa am ay cimbir càmbar ci biir loolu mooy récupérer moom it ceñeeru naaj bi transformer ko en énergie photovoltaïque courant quoi buy taal lampe wala ordinateur wala sax dawal oto énergie photovoltaïque photo encore ba léegi voltaïque pour volt lépp luy affaire de courant boo bëggee xam luy volt dugalal sa baaraam ci prise courant bi léegi lépp leer léegi nga jël affaire de graphie graphe mooy lépp lu méngoog wàllum rëdd ab trait xaatim mën na nekk trait bu taxaw bu jub bu dëng bu tëdd bu wengalu moo xam waaye rëdd tamit xaatim la da ngay jël sa xalima capp ko ci daa xaatim dara ci kayit boo jëlee sunu maam égyptiens yi ñoom seeni bind ay dessin la nga jël tamit sunu mbokk chinois yi seen bind bu ñuy bind mandarin bi tamit comme dessin parce que comprendre ñu lan la loolu moo lay wan ne bind dessin la te bind graphe la graphe donc mooy dessiner tracer ñooñu nga xam ne dañuy bind yu nice yooyu noonu mel na art ñooñu nañuy woowee calligraphe wala te li ñuy def bind yu nice yooyu noonu mooy calligraphie nga jël tamit wàllum infographie mooy nga xaatim ay graphe jëfandikoo informatique wala ordinateur boo jëlee lu ñuy woowee charte graphique du dara lu dul nga boole ay forme ay rond ay carré ak ay couleur yu ànd bu la neexee sa dugal ci ay bind ki ay nit ak yooyu noonu waaye lépp dafa war a ànd loolooy charte graphique boo boolee nag photo ak graphie loolu mooy nga xaatim nataal dessin jëfandikoo leeraayu naaj bi mi ngi mel ne peintre bi wala dessinateur bi dafay jël xalimaam capp ko ci daa xaatim nataal ci kayit appareil photo wala photographie appareil photo bi mooy nekk sa xalima leeraay mooy nekk sa daa bi et kayit bi mooy nekk nag capteur bi loolu la ñuy woowee ci tubaab dessiner avec la lumière wala draw with the light donc affaire bu grave ba mooy photographie maanaam photographie ak bu mu mënti doon art la ba ci vidéo tamit art la te li ci gën a neex xam nga dañuy wax ne art yëfu dof la ab dof bu nekk biir prison moo créé photographie wala moo inventé photographie Ibn al-Haytham boo ko bëggee xam kojal beneen vidéo bi parce que sinon ba dafay gudd quoi c'est-à-dire que c'est que mais que ci kaw loolu salaam jàmm paix peace kasa la fay